xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Momo di ak chroniqueur bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bu journal bii di Walfadjri sampee akub laaj daal di koy jëmale ci tekku tekkaaral bi nga xam ne waa membre opposition bi daal dinañ koy amal jëmale ko ci taxawaayu gouvernement bu bees bi kookee di Momo daal dina ci ciblé kenn ci leader opposition bi te kookee du kenn ku dut Amadou Ba di njiitalu parti politique bi ñu dippee la nouvelle responsabilité si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Momo ne kii di Amadou Ba mi nga xam ne moom mooy chef de l'opposition ndax moom moo jëloon deuxième ci élection présidentielle 2024 yi ñu daal di génn ne kookee lu sabab mu ne mukk ne mu xaaral ne bépp sénégalais buy xalaat war na koo daal di xam te ne li ni mel moo ngi bàyyeekoo ci kàddu yi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko fësaloon na ko daal di koy jëmale ci dette cassée bi nga xam ne waa régime président Macky Sall amaloon nañ ko ci réewu Sénégal te ne si li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dinay xamal sénégalais yi que ne kii di Amadou Ba nekkoon fi ministre des finances et du budget daa bokk ci principal responsable yi donc ne ci réewu Sénégal question bu ñu war a daal di poser bu warta daal di nekk lu sabab opposition bi daal di mukk ne mu xaaral waaye ne question bu ñu war a poser moom mooy lu sabab ba tey justice réewu Sénégal tegut loxo kookee di Amadou Ba jëmale ko ci li ñuy daal di rumandaat ndax waaw wala déet dafa daal di bokk ci acteurs yi nga xam ne ñoom ñoo sabab actuellement réewu Sénégal économiquement mu daal di gaare daal di nekk ci 4e sous-sol comme nu ko premier ministre bii di Ousmane Sonko fësalee donc kii di Momo ne lu leer ba am moom mooy que ne am na ñu nekk ci opposition bi daal di ne mukk ne mu xaaral leen rek moom moo ko sabab te moom mooy que ne ñooñu dañoo bëgg a raser miir yi fexe ba sénégalais yi fàtte leen jëmale ko ci ñaawteef yi nga xam ne moom lañ amaloon ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci boppu réew mi kàddu yi ni mel la kii di Momo daal di yëkkati daal di koy jëmale ci publication bi nga xam ne journal bii di Walfadjri daal dina koy amal jëmale ko ci tekkaaral bi nga xam ne waa opposition bi daal dinañ koy amal jëmale ko ci taxawaayu gouvernement bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.